ngadi ma ho yaay kula ma sa ho nga wuyu xari mu Sonko malay wo xari pro malay wo xari mu Sonko malay wo xari pro malay wo xari mu Sonko kon Dakaru njaay ba Gambia am nga ni ndanga sori na malay wo ngadi ma ho yaay kula ma sa ho nga wuyu xari mu Sonko Dakaru njaay ba Gambia Kaolack ndanga sori na malay wo ngadi ma ho yaay. Ok, il fait midi à Sénégal, 4 heures à Mbatakoun. Voilà, ok. Attachez vos ceintures immédiatement, encore une fois. Khari le setu Kocc Barma bi né le 17 6e mois 1937 à Niodior. Ku kurise ya xam. Am ngeen jàmm. Ñu ne li gëna fëc ci ciukeli xibaar yi talax lax ci réew mi di dajji. Écoutez attentivement, ouvrez vos oreilles et écoutez les actualités ci Fair Play ku kurise ya xam. Xibaar yu baax yi wóori fii la am barke yowmal xiyam déglu far force nga kurise ñu noq lay buur. Amul fenn fii rek la am ngeen jàmm ñu ne li gëna fëc ci ciukeli xibaar yi tali bi mi ngi continuer ray ba tey barke yowmal xiyam ñu ni démb juróomi doomu aadama ñàkkaat nañ seen bakkan ci accident yi ci réew mi barke yowmal xuloo jil basar ministre de la transport yéy na ca yàbbi nee na incha allahu rabbi transport moom bis bu ma jógee seeni mbir moom bañu ma ci ba bët buñ saañu ngeer bañu ma ci ñu mere ma incha allahu rabbi nan ko saafara ndax bu ñu xoolee ñu ni le 24 janvier ba le 4 février 26 personnes dee nañu maanaam Sénégal daal semaine bu nekk 26 personnes dee ci Fair Play ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm ñu ne juróom-ñett fukki junni doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan xaw ma ci at mi la xaw ma ci ñaari at yi waaye ku corrigé yaa xam ñu xamee ko noonu ñu ne juróom-ñett fukki junni doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan fii sunum réew Sénégal ay jigéen a ci ëpp nag lan moo tax ay jigéen ëpp ci cancer de la veine maanaam cancer de la chair ci Fair Play ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation yéeg ci yàbbi ni cancer yàgg na faat ay doomi aadama fii sunum réew Sénégal waaye dinaa ci jéem sama kémte lay kàttan ba cancer de la veine moom maanaam cancer de la cos jóge ci mim réew ci Fair Play excuse me de daa gën a du samay wax voilà ay xibaar la ñu xame ko noonu kon cancer de la chien xaj la de ween waaye cancer de la veine de man kenn du ma dugal seen xaj la cancer de la veine juróom-ñett fukk junni doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ay jigéen a ci ëpp ndax lan cancer de la veine parce que chien ak chien ñoo bokk nu leen di bindee waaw damay bañ a wax chien mu doon xaj cancer de la veine ci Fair Play ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm ñu xame ko noonu Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéy na ca yàbbi nee na incha allahu rabbi dina jaayante kémta lay kàttanam ba loolee jeex ci mim réew ci Fair Play am ngeen jàmm. Bonne nouvelle pour les petites entreprises et les grandes entreprises. Attachez vos ceintures immédiatement. Nous avons ñaar fukki banque yoo xamante ne moment bi ñu toll pare nañu pour financer ak investir ci xale yi nga xamante ne ñoo ne ci réew mi entreprise yu ndaw ak entreprise yu mag yi nee na ñoom moment bi ñu toll pare nañ sax pour génne 1000 milliards pour jàppale ndawi réew mi ci Fair Play ku corrigé yàqam bu ngeen ma séddul naa leen débbi cours voilà. poulailler daa xew te damaa war a am poulailler taay damaa bëgg a yare ginaar am ngeen jàmm ay diikun laa bëgg a yare yow man damaa bëgg diikun waaye du ma génn parce que man dama yar ginaar fa lekk loolu tax bénéfice yëpp dama koy lekk j'aime diikun barke yow mal xiyam attachez vos ceintures immédiatement ñu talax laxi dajji lay ñu ni États-Unis d'Amérique ndimbal li nga xamante ni daan na ko jox état bu Sénégal muy 316 milliards damaa xamul par at la par weer wala par ñaari at xaw ma waaye nag ku corrigé yaa xam écoutez attentivement ñu ni Baye Donald Trump moment bi ñu toll banque nag loxoom maanaam la mu doon jox Sénégal mujj na ko téye suspendre na ko ci Fair Play ku corrigé yaa xam ñu ni loolee mën naa laal économique bu Sénégal mën naa laal éducation mën naa laal société civile écoutez attentivement Baye Guy Marius Sagna saa bàyyi bopp ku ko corrigé ma noq la ci Fair Play am ngeen jàmm Baye Guy Marius Sagna daal di ndokk namu ca jabbu ca kundu ca bëmbax ñu jël ñun nag Sénégal kon jot na ñu jéem a talax-laxi dajji tenkami ba xam dinañ mën a demal sunu bopp loolu kàddu yu Baye Guy Marius Sagna la ci Fair Play ku corrigé yaa xam Baye Amadou Ba na nga def ak coono xëri la sëtub Kocc Barma bi
nee la 17 6e mois 1937 à Niodior parce que waa Niodior est derrière xëri ci fer pele am ngeen jàmm ñu ni Baye Amadou Ba alliance Tiken Jah Fakoly mbaa kenn yabu la moom da leen koy tudd ci 94 milliards ya woon ñu ngi ciy tudd bari na am ngeen jàmm ñu ni kon loolu moo tax ñu war a teggi mbalaanum ciiraayu Baye Amadou Ba alliance Tiken Jah Fakoly mu jàmmaarloog yoon ci fer pele ku corriger yaa xam waa opposition daal di dajaloo ni jot na nag moment bi ñu toll ñu def face à Diomaye ak Sonko barke yow mal xiyam ñu ne opposition ñoom kan la ñu jiital Khalifa Sall ab ragal la ñu jiital ci faire pere kon nag combat luppe ci faire pere parce que ngeen jiital daa gaaw a jooy dafa gaaw a jooy ñu xamee ko noonu offensons et attaquons barke yow mal xuloojil basar ñu ni yoon de bind na bataaxal boo xamante ni c'est très urgent lan moo tax bataaxal bi urgent dañoo convoqué nga xamante ni moo di Farba Ngom pour mu ñëw taxaw ci kanamu yoon ñu àtte ko ci faire pele waa Waro Fondé xëy naan seeni fondé taxaw ci tali bi taal seeni pono ni nag moment bi ñu toll jot nañu bàyyi seen ndaw ñi nga xam ni ñoom la ñu jàppoon ci manifestation yi yàgg ya ci faire pele am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen posons un peu ma ni ko ci posons un peu et respirons-nous ñu nooy voilà ñu nooy am ngeen jàmm nga di ma ko yaay la ma sa waxo nga wuyu xari mo sonko malay wo xari pro malay wo xari mo sonko malay wo en tout cas avançons attention boo sentir de voilà ñu ni fii sunum réew Sénégal góor jigéen ñi dafa mel ni moment bi dañuy fontoo barke yow mal xiyam ñu ni fekk nan ñeenti góor jigéen ñuy sëy seen biir ca boor yi mosquée de la divinité ku corriger yaa xam mënumaa wax moo bi divinité voilà ci boori mosquée de la divinité fekk nan fa ñeenti góor jigéen ñuy sëy seen biir noq nañ leen ba pare jàpp leen ci faire pere day leer rek noq nañ leen jàpp leen yoon teg na leen loxo ba pare noqaat leen ñaari ati kaso ku corriger yaa xam ngeen sañu dëbb lay kuur ku corriger ñu noqaale la am ngeen jàmm ñu ni moment bi ñu toll bu ngeen sàgganul fii ak ay fan yu néew jàngalekat yi dinañ grève lan moo tax ñuy grève man de xaw ma ko adada am ngeen jàmm jàngalekat yi lan moo tax ñuy grève ñoom waaw ñëwul ci xibaar li tax ñuy grève ñëwul ci xibaar yi kon nag ñu dégg ko noonu jàngalekat yi fii ak ay fan yu néew bu ngeen xefee ñoom dinañ grève kon ñu talaxlaxi dajji ni commerçant yi nga xamante ne ñoo nekk ci mim réew dafa mel ni état dafa impuissant seen kaw ndax commerçant yi ñoom yokku lan gi na mën wàññi te état bu ne leen wàññi leen du ñu wàññi maanaam état mënul dara ci ñoom kon nan jàpp ni état bi daa mel ni ko impuissant ci commerçant yi impuissant wul sax de billaay boobu neexoon état suba ñu jaayee kilo suukar juróom yërmande jee bari rek am ngeen jàmm ñu ni waa ji Sam Notaire ab xaritam la saam jam ba pare daa di daw li yëgi na fa ca cukkeeli xibaar yi mbokk yi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah xëri la situb Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Ngaye Mékhé ku corriger yaa xam nga sañu dëbb lay kuur ba caaka jaay ok voilà à bientôt incha allah ak ngeen jàmm excuse me de excuse te sama yaram daa tàng ok ñu xamee ko noonu 18h à Paris 16h en temps universel. Voilà waxul dëgg de il est 10h à Mbataxoun 11h à Niodior voilà il est presque 15h à Dakar Ndiaye à ce moment presque 15h voilà léegi na fa ci cookeele xibaar yi ñu xamee ko noonu den jox dig daje ba ëllëg incha allah. nga di ma ko yaay ku la ma sa waxo nga wuyu xari mo sonko malay wo xari pro malay wo xari mo sonko malay wo xari pro malay wo xari mo sonko kon Dakaru Njaay ba Gambia am nga ni ndanga sori na malay wo nga di ma ko yaay ku la ma sa waxo nga wuyu xari mo sonko Dakaru Njaay ba Gambia Kaolack ndanga sori na malay wo nga di ma ko yaay ku la ma sa waxo nga wuyu xari mo sonko malay wo